ay doomu aadama deewaat nañ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ñeent fukk ak juróom-ñeent dee ñu ngi ci diggante dund ak dee allahu akbar ay kaa garaaw waaw lu tolloo fanweer ak juróom-ñeent communautaire la xamuñu fan lañ dëggee mbas ma dama ne la jege na kon ñeenti junni ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ñu ngi tëdd nag ci lalu hôpital yo la ilaha illallah critique yéene kaa ne te xam nga lan moo ca gën a doy waar waaw mooy wàllum gàcce gi la honte waaye tamit tam gi nga xam ne kon ñu ngi leen koy tam damu dee waaw tax na nag ba yenn ci ay kilifa dañuy làqatu ba mujj dee allahu akbar la ilaha illallah ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay doomu aadama dee ñàkk gum nañ seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun enquête yéene kaa ne waaye waa Russie de waaw daal dina ñuy lancé nag vaccin bu njëkk ba alhamdulillah dama ne dëkk Vladimir Poutine googee waaw le témoin yéene kaay nee na est-ce que nekkul ne kon yaakaar gi foofee lay jugee maanaam Russie le quotidien yéene kaay ne en tout cas yoruñu ko hôpital Dalal Jàmm ba dee waaw président conseil d'administration ba tekki na ndomba tànkam la ilaha illallah professeur Papa Touré waaw la xoon na xarit mooy koppar gi nga xam ne nag maanaam président Macky Sall kon mi ngi koy dugal ca hôpital Dalal Jàmm boobu professeur Papa Touré ci enquête yéene kaay moom daal jàpp ne gis ngeen lii xel da koo mënul nangu laa la wax subvention di ndimbal li nga xam ne jege na kon $1 milliard ak genn wàll président Macky Sall daal di koy dugal na ci hôpital Dalal Jàmm googe ngir ñu daal di fay tabax kon ñaari bâtiment moom sëñ bi Touré waaw nee na ak fii hôpital bi toll daal loolee nekkul farata benn ñaar fii ñu toll ak xeexuk mbas mi la loolu nekkul farata ñett fii wàllu wér gu yaramuk réew mi la toll kon di wàllum santé publique loolee nekkul farata laa la wax li président Macky Sall def waaw looloo tax kon ba président conseil d'administration mu Dalal Jàmm boobee daal di tekki ndoom tànkam évidence yéene kaay ne dëgg la daal di nay dellu si na ci lan moo waral ba professeur Papa Touré moomee daal di tekki ndoom tànkam Moussa Samdaf directeur bu hôpital Dalal Jàmm ci l'Observateur ne nan nga mën a toogee ba fukki fan ak ñett daal di lay des ci hôpital bi sa mandat jeex ngay démissionné critique yéene kaay ne directeur bu hôpital Dalal Jàmm Moussa Samdaf waaw li ko jaaxal kay mooy lan moo tax ba professeur Papa Touré mi la toog ba fukki fan daal di koy dese ngir mandaam jeex ci hôpital ba muy tekki ndoom tànkam moo jaaxal ñëpp enquête yéene kaay la ko jaaxal waaw mooy faj bi nga xam ne nag maanaam doon nañ ko fajee ñi Covid-19 ni lé corona gi chloroquine jo niwaakin juróomi weer ginnaaw ba ñuy jëfandikoo nag wàllum chloroquine joo garab ga daal ayam des na de moo tax kilifa delloo nañu kon buum ca mboy ga ca jamono joo xam ne nag maanaam corona jaa ngay ray doomu adama yi waaw tribune yéene kaay nee na sénégalais itam ñu ngi leen di rey ca bitim réew mar di Italie box boobu li ne lu tolloo fukk ak juróom-benn ci ay sénégalais ci juróom-ñetti weer yi waaw ray nañ leen ca bitim réew la ilaha illallah waa Amérique nag ñoo jël kubba lu tolloo juróom-ñett ci ay sénégalais laa lay wax ni deewagum nañu Italie moo ca topp lu tolloo ñett ci ay sénégalais deewagum nañ Walf Fadjri ne charbon sendu bale wàllum courant coow am na ca le mar di Italie dama ne la sénégalais kay daal dinay jot nag ab décharge ñeent fukki milliards la ilaha illallah last toggum courant boobee centrale thermique gu Bargny ba commencé na alhamdulilah direct news de centrale thermique gu Bargny boobee waaw jéebaane toroxal leen compagnie d'électricité bu Sénégal day ña ngay sàkku ca Sénélec ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards la ilaha illallah gaañooñee daal jàpp nañ ne gis nga Sénélec mi bëggul dara lu dul déstabiliser kon centrale baax ñemee wuñ ko l'Observateur ne gis nga suñ wàllum énergie gi ak wàllum raffinerie waaw Sénégal daal boo bëggee dégg-dëgg ci abom bu énergétique la toog allahu akbar la ilaha illallah facture ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards moo indi coow la diggante Sénélec ak centralu sendu gi raffinerie ba moom ginnaaw ba mu taxawee waaw société africaine de raffinage boo sàgganee ci dee la jëm de SAR maa la ko wax terminé yéene kaay ne xoolal coowal Sénélec ak Akilee ak compteur intelligent yi waaw pour comme scandale électrique yow li Aki lay joxe proposé ko israéliens yi day ñoo ëppalee 1 milliard dañu jël leen moo ma ci jaaxal lu ëpp juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay milliards mooy contrat bi yëpp lu ëpp 72 milliards laa lay wax ni léegi Sénélec day yoreel na sees lu tolloo ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards laa la wax Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga Macky Sall moo jël yorin gu bon di mal gouvernance ndayelee ko boppam mar di Italie waaw xoolal ma ñii nga xam ne ay tan lañ di ay prédateur ñoom daal bëgg nañu alalu askan wi yëpp ressources naturelles yi la ñu daal di koy accaparer daal di cay toog ci domaine yëpp nag laa la wax wàllum suuf ñu lekk xar yi ñu lekk gazelle oryx sirikooba yi la géwél yi ñu lekk pétrole bi la ñu lekk énergie ñu lekk électricité courant bi la ñu lekk mais xoolal coowal ak la Mamadou Lamine Diallo ci yéen kaay dee média ga yemu ca ndaxte nee na gis nga élection yi nag boo bëggee dëgg waaw dañ koo war a organiser ci ay datam looloy dëgg de parce que yow mënoo daafal ndoloo wàllum corona gi la bëgg fee ay élection loolee duñu ko nangu laa la wax Mamadou Lamine Diallo mooy waxtu samay kàddu sur quotidien gis nga acte 3 décentralisation bi waaw Macky Sall ko lancé woon lañ ca waxoon daal point mort te am na ci ay gox-goxaan yoo xam ne day ci dee la ñu jëm laa la wax ay collectivité ñàkkum xaalis wu ñu doxee ak doxalee seenu gox jafe-jafe yi gën a dee les plus élémentaires lu mel ni kon ay mbirum salaire rek yooyee waaw dama ne la amuñu ko ca yàlla cay wàllu bi yoon tribune yéene kaa ne dama ne la président tribunal bu Podor jëlee nañ ko fa de mardi Italie parce que daa daan waajoo xam ne bul ko laal bul ko jegee un intouchable way samba moo taxit magistrat yi mer nañu ba futu laa la wax libération yéene kaay ne man kay maa lay wax mbir ma nan la demee
président Ngor Diop président tribunal bu Podor waaw mujj nañ koo affecté ca Thiès di def ko rek ab conseiller way Samba ndax rek benn kilifa diine daal la yëkkati ay daan lal ko ca ndoddam ndax waaje lañ koy toppee daal sëriñ ba mooy caxa-caxatee ay toolu jàmbur ak yooyee ak ay menaces way Samba moo taxit président tribunal bu Podor boobee liñ ko def représailles la de door fayu kilifa diine ba dee la jël ne ko rap ca kaso ba placé sous mandat de dépôt moom it ñu ne ko affecté nañ la indépendance de la justice xaw ma kañ la magistrat yi di moom seen bopp rek waaye ñun tam suñ pétrole bi la day ñoo ko moom te dañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco